règlement de compte la. lu tax nga wax ko. mais parce que dañuy fonctionner exactement comme régime boo xam ne mu ngi en fin de règne xamuñu lu ñuy def dañuy tëpp ko di dal nee naa la mun nga par exemple nit bëgg génn ci dëkk bi mun nga ko ci pet bu nga gisee moom ne ko bu leen génne ci dëkk bi. Naby Vision. soxluloo xaar ba mu dem aéroport fekk def na ay réservation def na yëpp jël billet d'avion xëy na sax amaana fay na ko ñu ne ko doo fii dem parce que xam nga boo jëlee billet d'avion te demuloo ci jour bu gaaw a dem boo buggee dem beneen yoon da ngay fay pénalité. ñoom ñooy fay pénalité yooyu. dañuy fonctionner comme ça dañuy tâtonner loolu la. alors convoqué doomu Macky Sall ñoom ku convoqué woon seen doom parce que dinañ fi mës a jógee bu boobaa ku convoqué seen doom wala seen fan seen mbokk du leen neex te buñ ko defee nii di ko jëmale nii dana leen dal parce que Sénégal commencé wul tey te du jeex tey ñoom balaa ñuy egg pouvoir am na ñu fi eggoon pour ñu fi nekkoon ci pouvoir bi. te ñooñu dem na ñoom ñi dinañu mës a dem li peuple bi doon xaar defuñu ci dara. seen première année de gouvernance bi noo ko. mais dégg naa ne dañ ko waroon a féete xaw ma lu tax ñu daw amuñu lu ñuy présenter comme bilan salaam mu ñëw sànni kàddu ci paa bi Sampol Dias nii. nee na day génn di xas Ousmane Sonko ndax doomam yow yaa gàtt xel te iñaan te soxor te iñañati bàttalin bu doon doom ju baax as bi nga am ak ni nga tollu mel nii lu la bàyyi ngay dem ci ngay toog ak média ñu lay filmer ngay wax bay wut ñooy dal naa Ousmane Sonko dafa ci baat ak dafa koo teg bët baat lan la tekki. Naby Vision. baat fan la toj. baat kan la àndal baat ban njariñ sens bu am ban wax bu am njariñ lay wax lu dul saaga ndey Ousmane Sonko nag ci ñee baat yéen mas ngeen dégg Ousmane Sonko saaga ndey ku la gënul du la boot te Ousmane Sonko da leen a gënoon boot leen ngeen am yor déggu ngeen yor ay dëkk mu wàcce leen doom ja ndey ja doom ja baay ba kuñ ko wax sa baay baaxul baat li mu nàmp rek lay taqamteku ndax politique ki ko jur ak fam jànge politique xamuñu lu saaga xaste taal ray dañoo yaakaaroon ne bu bàyyee baayam dem ci bàyyi jàmbur sax mu changement am te foofa la wullee ñaay fam jógee fam dem ñoo yem politique bu salte lañ xam sama doomu ndey ci kaw bu guddee ñu dem toog ak président ne ko rendi la waaye yàlla xarit ba lay dara jaal moo tax mu dara jaal Ousmane Sonko baat lan la am ba Ousmane Sonko di ko iñaane lan la fi doon fan la toj maire Dakar la fi doonoon di te ginnaaw yàlla Ousmane Sonko taxoon ndax ndaw Ousmane Sonko moo taxaw xeex ak ndawam ba batt li nekk maire de Dakar waaye workat la fam bokk ak ñi ko jàngal ñoo yem fam jànge politique ak ki ko jur xamuñu politique bu set xamuñu bu civilisé xamuñu bu gor sama doom day ci kaw bu guddee ñu lay jam ay puso. Naby Vision. ku la gënul du la boot te Ousmane Sonko da leen a gën moo taxoon mu boot leen ba mu leen bootee ngeen sax ay dégg la leen wàcce moo tax batt tekkeetu dara amul nawle kenn amul xam-xam politique mooy saaga ndey taal ray Ousmane Sonko ñeewu ko ci lool yow batt liñ daal li ko dal ba ko Macky Sall di teg jamono lay Wade ba mu koy def ba Macky Sall ñëw nguuram ba nguuram jeex 12 ans
yaa ngi woon ci nguuru Ablaye Macky Sall mosoo cee ñemee wax ndax sa poste moo la gënaloon sa doom. parti bu amoon bu amee Ousmane Sonko problème boo doon kilifa gu mat kilifa da ngay dox tànk yu rafet wax lu rafet boolewaat leen waaye yow doo kilifa matoo kilifa bàtt lim nàmp rek la tàqamtiku ngay défendre sa doom pour yow Ousmane Sonko amul baay bu ko défendre wala nijaay am na ko de ay nijaayam ak baayam dañ laa gën a gore ndax buñ génnoon wax ñu ne ni muy doomam moo tax te ñoom seen doom moo doomu ñeneen lañ ñemale duñ làq doom dóor doom lii nga def yow làq doom dóor doom la waaye Ousmane Sonko nag doom ju mat a jur la doom ju ñëpp bëgg a jur doom ju mat a boot bu jara jur. xanaa xamoo ne Ousmane mooy mbokkam Sénégal Bawal Kajoor Siin ak Saalum Fuuta ak Jolof foo làmb fekk fa nijaayam wala baayam wala ndeyam waaye nag dafa nit ay mbokkam dañoo am ngor am fulla am fayda. Naby Vision. jël seen doom ne leen ne ko politigal ci ngor politigal ci diine rafetalal waaye duñ ne sa doom sama doom dóoral rayal saagaal buñ la laalee ma défendre leen xas doomu jàmbur. Ousmane Sonko lim leen gëne rek la ko yàlla fay da leen a gën a set xol moom yéenewul kenn lu bon def kenn lu bon du wax kenn lu bon yéen nag da ngeen di rafetal ci kaw ñaawal ci suuf moo tax yàlla def leen lim leen def da leen di raw ba faaw ndax da leen a gën yéen baaxu leen seen politique moo salte moo tax da ngeen a yaakaar ku ngeen gis moom nii yéen la mel moom bokkut ak yéen du seen moroom fa mu taxane yéen dafa taxan ba dem ngeen des fa faraatu moo tax bu ngeen masa yem ci àdduna raw na leen te dootu leen ko dab moom politique am dafa set làq doom dóor doom Ousmane Sonko ak am ay mbokk ak am ndey ak am baay ak am nijaay waaye politique bi dañ ko ci ne ànd cee ngor ak diine ak fulla ak fayda bu ci leble bu ci fayu waxal ngir Sénégal bu wax ngir sa poos ndax bu doon poosam ba tey toog na bu yàgg ndax yàlla dina ko jagleel lu mu dunde waaye bëgg Sénégal moo ko ci dugal moo tax lu ne nit wax ko moo tax lu ne nit def ko moo tax ñu rey njabootam moo tax ñu tëj ko kaso moo tax ñu tëj ay njabootam xas ay jabaram saaga ndeyam Sénégal dongoo ko jaral waaye du pour moom. Naby Vision. waaye yéen seen politique moo salte te politique boobu xewi na jeex na Sénégal politique bu set bu sell bu yiw moo fi am moo tax yéen fàtte nañ leen mos ngeen ba dem te dootu leen ñam jeexal ngeen c'est fini.